madame la ministre ñu ngi lay nuyu bu baax Maman Yacine di nuyu sa ay kilifa président de la république Bassirou Diomaye Faye premier ministre Ousmane Sonko di la wax ni yaay booy sénégalais yi li ma lay ba wax xam naa ne xam nga ko mooy que sénégalais yi ñoo leen wóolu ba fal leen 54%. sénégalais yi seen ginnaaw li ngeen bëgg a def ci réew mi def leen ko li ngeen bëgg a doxal Maman doxal leen ko Maman ñun ay ndaw lan yoo xamee ni dañu souffrir ay at ci ginnaaw dund mu metti ci réew mi te kenn teguñu ko lu dul gouvernement bi fi nekkoon Maman Yacine jàppal leen ni lu ngeen ñu defal ñu ndaw ñi ci seen premier mandat bii te jàppalu leen ñu suñuy sàcc yi ñu yóbbu ci toroxtaange ñi nga xamee ne ñoo tax réew mi metti ñi nga xamee ne ñoom ñoo tax ñun mënatuñoo dund dara ñi tax woyofal bu seer. waaw Maman Yacine lu ngeen ñu defal lu dul jàppale leen ñu suñuy criminel ñi nga xamee ne ñoo rayal suñuy jeunesse lu mat 80 personnes ñoo tëdd ay béréb yu bëri tuuru lépp ngir sauver Sénégal fàtte xaju fii bi ñu leen nommé ñun ñëpp dañu am yaakaar parce que suñuy rangooñ mënut a fer parce que mënuñu saa bu ñu xëyee di gis ñi ñu doon rey ñi ñu doon tëj di continuer di dund ak ñun nu mu leen neexe ci réew mi di organiser ay manifestation mel ni defuñu dara loolu dafa war a dakk ci réew mi da ngeen a war a lijjanti ñi yàq réew mi parce que ñun loolu la ñu soxla bu Maman Yacine loolu rek la ñu bëgg bu ngeen ñu ko defalee desale tollee ñu dara bu ngeen ñu ko defalee desale tollee ñu dara parce que ndaw ñi sonn nañu Maman Yacine